ana soppee Serigne Babacar yi daaw de neewoon naa leen jigéen ñi ñoo gën a sopp Serigne Babacar góor ñi di bañ asang gi nangu ngeen nanguwu leen soxna yi yéen a gën a sopp Serigne Babacar waaw dina leer ana xale yi judd ci ginnaaw mbay gisuñu mbay te mbay lañu gëm koo ci waxal mooy maamam buur yàlla moo ko jagleel. Où sont les enfants gâtés du ciel? góor gi xëyee Tiwaawan di wër àdduna bi di daw ci soxla sëtam yi te lu mu guddi guddi Tiwaawan lay fanaan ñi naan ko tu es la source des deux mers, la charia et la haqiqa. ñi naan ko Sidi Fagay Demba Maca Jawaar bëgg rek dara maan aram loo kumba caam bañ pendaak paate pendaak bugguma pendaak xar yàlla bopp coor maami Serigne Moustapha mi ne ko woon xasiir kañ nga may demal tool demal na ko tool wala demalu ko tool loxoy ci Serigne Babacar Sy Masanya way, gemi
xalifata cheikhi wal muxtaari yaa fi di mbër yaa fi fajal diine ay daanam te ñépp la war abuna abu bakrin wa in kaana fi lqabri radina bihi cheikhan ila axiri tu ne connais pas Mbaye Sy? Demande-le-moi. Il est beau, il est gentil, il donne de l'argent. Waaw wallaay ndeysaan. waaye loxo yi ci maami Serigne Moustapha waay cheikhu shuyuukhi abil abbaasi maljaina kuy wéeru day seeti gannaaw borom dayoo fajal diine ay daanam te ñépp la war fiqhu suyuqi abil abbasi maljaina kuy wéeru day seeti gannaaw borom dayoya man buuma waarul way bay keneen kuma wara way man suuma naarul kañ bay keneen kuma naara kañ man suuma sañul way bay keneen kuma saña way gëm Yàlla gëm Yonent bi muy xutubu ci kaw suuf di Babakar moom mataroy moom mata am way leen te bàkku ko Mbay Si day jariñ te du loore lu sa soxla rëy rëy yow waxal ak Sëriñ Babakar lu sa fit rëcc rëcc toogal ñaan ci barke Maam Babakar Si Sidi Babakar moom mataroy moom mata am way leen te bàkku ko Mbay Si day jariñ te du loore yaa Rabbi ñoo ngi lay ñaan pas pas bu dul dog ba mukk yow mi nga xam ni yaa ñu may ba ñu tabax pénc mi yaa Rabbi ñoo ngi lay wax leen loolu ñaan pas pas bu dul dog ba mukk yow mi nga xam ni yaa ñu may ba ñu tabax pénc mi kon ñun ndaw ñi képp ku mar daw naa ni ca Maam Babakar Si ñun ndaw ñi képp ku mar dem naa ni ca Maam Babakar Si ñun ndaw ñi képp ku mar daw naa ni ca Maam Babakar Si ñun ndaw ñi képp
ya Maam Babacar Si ñun ndaw ñi képp ku mar daw naa ni ca Maam Babacar. waa cellule féminine ñi ngi fi kon may naa ko waa cellule féminine. loxoy ci góoru capitaine. Mustarshidina jóg na ànd booloo ànd ak tafaasi géeju leer ñu sooboo. Mustarshidina jóg na ànd booloo ànd ak tafaasi géeju leer ñu sooboo. Mustarshidina jóg na ànd booloo ànd ak tafaasi géeju leer ñu sooboo. Mustafa ki mag ñu baax ñi ñëpp doyloo. Serigne Cheikh ni moo di chef de guerre ñu doyloo. Mustafa ki mag ñu baax ñi ñëpp doyloo. Serigne Cheikh ni moo di chef de guerre ñu doyloo. ku am ku mel ni Mustafa mu Cheikh mi loo deeti wax xanaa nga jàpp doyloo. ku am ku mel ni Mustafa mu Cheikh mi loo deeti wax xanaa nga jàpp doyloo. Cheikh Mustafa Sy doy nga ñu. Cheikh Moustapha Sy doy nga ñu. Cheikh Mustafa Sy doy nga ñu. Cheikh Moustapha Sy doy nga ñu. ku am ku mel ni Mustafa mu Cheikh mi loo deeti wax xanaa nga jàpp doyloo. ku am ku mel ni Mustafa mu Cheikh mi loo deeti wax xanaa nga jàpp doyloo.
yàlla doyloo ci qarnu 20 bu leen ko xeeloo Cheikh Moustapha Sy doy nga ñu wax leen Cheikh Moustapha Sy doy nga ñu Cheikh Moustapha Sy doy nga ñu Cheikh Moustapha Sy doy nga ñu damay ci góoru capitaine ana soppay Serigne Moustapha yi waaye dama bëgg ngeen tàcc ba waa Madinatul Munawwara di ko dégg yal na yàlla guddal say fan Cheikh Moustapha teg loxo ci capitaine maam Cheikh mi ñu wóoloo yal na yàlla guddal say fan Cheikh Moustapha teg loxo ci capitaine maam Cheikh mi ñu wóoloo yàlla guddal say fan Cheikh Moustapha teg loxo ci capitaine maam Cheikh mi ñu wóoloo yàlla guddal say fan Cheikh Moustapha teg loxo ci capitaine maam Cheikh mi ñu wóoloo صلاة ربي مع سلام الله على النبي